assalaamu aleykum wa rahmatullah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen balu àq te leen di baal àq di ñaan borom bi bale di sunu borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokk Gora Samb ñu dellu si ci kàttanu yàlla waaye dellu si ci mbaaxu yàlla fas yéene àndaat ak yéen ci darsul Axdari bi ñu miina ànde semaine bu nekk ñu ngi mujjoon a ànde ci fukkeelu daje ba ak juróom kon tey mooy doon sunu fukkeelu daje ak juróom benn 16e leçon maana nekkit fukkeelu xët ak ñaar 12e page maanaam fukkeelu xët gi ak ñaar lañuy commencé ñu nekk ci fukkeelu leçon bi ak juróom benn bu ñu delloo ci gannaaw nag ñi ngi tolloon ci ki jàpp ba noppi ba am njàppam njàpp ma naka lay def ba njàpp ma fireeku la yan lay def ba tàqalikook njàpp ma lay def ba njàpp ma yàqu maana yooya mu ko doon lim waaw ba tolloon ci ki jël loxoom teg ko soxnaam mu ne njàppam yàqu na ak détail yañ ca defoon tey nag ci loolu lay continuer di wax yi nga xam ne mooy yàq njàpp moo tax mu ne famasu dakari ak laal dakara nee na nit ki mu kàllaf bi bu laalee dakara mooy awra góor waaw awra góor mooy dakara bu fekkente ni góor laal na dakaram njàppam yàqu na waaye nag bi baatinil kafi mu laale ko ci biiri ténq boo tàllalee sa loxo la nga cay gis muy xees waaw boo tàllalee say loxo la ngay gis ci sa diggu loxo muy xees loola mooy ténq nga xam ne boo doon ngëb dara li nga ngëb ci biir ténq li lay tege waaw ànd ak baaraam yi naj ko loola mooy ténq kon loola boo xamee ni laal na awra mu kàllaf bi njàppam yàqu na biir ténq kese mu ni aw bi baatinil asaabii wala ci biiri baaraam wala bokk ba tey baaraam yi la cay xees lay xees ci say baaraam su fekkente ni moom la mu kàllaf bi laale awraam njàppam yàqu na waaw wala pet ya ci ñenn ñi ni wala wet yi bokk boo wetelee loxo bi wetu baaraam yi wala wetu ténqal itam su fekkente ni dafa laal awraam moom mu kàllaf bi njàppam yàqu na mu dellu ba tey ni waaye foofot am na teqantal bu tuuti ci wàllu jigéen bu dee góor la moom dañuy wax ne bu laalee awraam te mu laale ko lii njàppam yàqu na mais bu ko laalewul loolu nag njàppam du yàqu mooy lu mel ne beneen cër moo ko laal ci moom ndax dañuy wax ne góor sax bu jàppee ba noppi awraam dafay laal tànkam maanaam pooj bi dafay laal poojam kon beneen cër laal awraam taxul njàppam yàqu waaye diggu loxoom bii ak diggu baaraamam yi bu fekkente ni moo laal awraam njàppam yàqu na bu dee jigéen moom wuute la moo ci am na ñoo xam ne dañuy wax ne su fekkente ni laal na awraam rek njàppam yàqu na ñu wax ne déedéet jigéen daal laal awraam moom mënul yàq njàppam waaw ñoo xam ne nag dañuy wax ne jigéen bu laalee awraam njàppam dana yàqu waaye dañ ci indi charte bu doyee ba jël loxoom jël baaraamam def ko ci biir awraam bu boobaa nag njàppam ca lay yàqoo waaye fii ak deful loolu njàppam du yàqu kon ay wax yu wuute moom moo ci am waaye li gën a wóor mooy bu loolu dalee jigéen bu ko loolu arrivé bu fekkente ne dafa laal awraam gannaaw bi mu jàppee li gën a wóor mooy mu dem jàpp jiwaat ndax ñu bari ci borom xam-xam yi dañuy wax ne bu ko laalee rek yàqu na ñuy wax ne déedéet balaa yoon a yàqu dafa jël baaraamam def ko ci biir awraam ñu wax ne bu ko laalee du yàqu kon yooyu ay wuute la yu ci am sëñ bi dellu ne wa man shakka képp kuy sikki sàkka kuy xel ñaar yaa ngi naan lii am na wala amul mooy sikki sàkka fi xadathin cim toj kii daal dafa jàpp ba noppi naan man de jàpp naa dugg naa ci wanag wi jàpp génnaat waaw bi ma génnee
ak léegi dafa mel ni day sama njàpp dafee toj loolu lay werante ci xelam wajaba war na alay ci moom alwudu mu jàppiwaat sikki sàkka googu muy sikki sàkka moo toj njàppam yàlla kenn du ko jaamu ci sikki sàkka kon kuy xelale naan jàpp mi toj na wala tojul toj na xelale gaa ko toj wala boog sax muy xelale la kee di wax muy xelale njàpp na wala jàppul moom waxtu yi dafa jot mu dem bay bëgg a julli na muy werante moom dem na jàpp ji wala déet kii moom wóoroon na ko jàpp na waaye dafay werante njàpp mi toj na wala déet mais kii nag wóoroon na ko moom yorul njàpp waaye mi ngi werante ndax jàpp na fi wala déet wala ki def ñaar yëpp di werante ban moo ci jiitu dafa dugg ci toilette di def ñaar yëpp bi mu duggee tuur na ndox te loolu dafay toj jàpp na fi mu génnaat nag xamul ñoom ñaar ban moo ci jiitu mu naan man bi ma duggee ci toilette di damaa tuur ndox ba noppi doog a jàpp wala damaa jàpp ba pare tuur ndox soog a génn boobaa na dem jàpp jiwaat kon ñett yooyu benn bu ci am dafay dem jàpp jiwaat loolu lay wax ne man shakka képp kuy sikki sàkka fi hadathin cim toj wajaba war naa alay ci moom alwudu mu dem jàpp jiwaat mu ne illa an yakuna lu dul ni dafa nekk moom loolu dal moom mi werante neen sama njàpp toj saaw noonu la ko yàlla bindee woon toujours day doon werante njàppam yàqu na wala yàquwul moo tax borom téere daanaka lum la wax rek bàyyi ci xel mi ngi noonu bu fekkee loolu la nag bu fekkee ki nga xam ne moom fu mu jàppee ba noppi rek mi ngi koy werante fala shay alayhi waaw fala shay alayhi dara waru ko ci loolu moom na mbirum saytaane la na jàpp rek na continuer rek bañ a faale loolu dine ci xelam bu jógee mu dem julli ji bu jógee mu dem julli ji te dara du ko ci war loolu lay wax ne moom mii sikki sàkka illa an yakuna lu dul ni dafa nekk mu waswisan di kuy jax-jaxal koo xam ne fu mu nekk xelam mi ngi ci loolu fala shay alayhi kooku dara du ko ci war mu génn ci wax jooju ni wa yajibu dafa war alay ci mu kàllaf xaslu dakari mu raxas awram góor dafa war a raxas awram muy lu ko war kullihi lépp awram na ko borom muqaddima di jàngalee waaw commencé ca kaw ba ci suuf mu raxas awram ci sanguwaay mu ni déedéet minal madhi ci génnu madhi waxoon nañ ci gannaaw ni dafay toj njàpp waaye leeraluñu woon luy madhi mu leeralaale ko tey nag waxit bu génnee ci góor lu koy war nee na góor bu toogee madhi génne ci moom dafa war a dem raxas awram ba mu set dafa war a xaar ab diggante ba madhi bi waroon a génn lépp génn mu dem raxas awram ba mu set raxas ko commencé ci kaw ba ci suuf raxas googu nag mu bu ko defee dafa am lum cay bàyyi loolu lay wax ne wala yaxsilu du raxasaale al unsayayni ñaari àndaale ya moom la mag ñi di wax ñaari gaay ya awra góor dafa am yu muy àndal yu ko féete suuf ñaari yooye muy àndal buy raxas awram du ko raxasaale loolu lay wax ne wala yaxsilu du raxasaale al unsayayni ñaari àndaale ya ñi mag ñi ni ñaari gaaya waaw léegi nag loolu moo ko war moom mi nga xam ne dafa toog madhi génne ci moom mu jàngale luy madhi mu ne wal madhi nag madhi mi muy tudd boobu ba léegi naan la yàq na njàpp bu génnee dema na doomu aadama bi dem raxasi awram bu génnee ci moom yooyu mu ciy tudd te jàngalewul luy madhi moo tax mu mujjël ko nag jàngale lan mooy madhi mu ne wal madhi nag huwa moom almaa u ndox la madhi ndox la mu ritax alxaariju muy génn ndox mu ritax la te dafay génn inde shahwati fas bànneex mooy ci bànneex moom bànneex moo koy génne nit ki dafay toog ba am plaisir rek mu génne ci moom bànneex soxoraa bu ndaw sax soxoraa bu ndaw bànneex bu ndaw moo koy génne waaw bànneex bu ndaw moo koy génne àggul ci sëy mu doog a génn maanaam sëy moom bànneex bu mag la nit ki madhiyu laajul mu sëy madhiyum doog a génn mën na def lu dul sëy madhiyu génn waaw moo tax muy wax ne dana génn inde shahwati fas bànneex az-zuhra bu ndaw bànneex bu ndaw moo koy génne ñu ni bu ndaw bu mel nan mu joxe misaal bi tafakkurin ci xalaat ñeneen nit ki mën na concentré wu di xalaat soxnaam
wala muy xalaat nu muy àndeek moom ba mas yu génn ci moom waaw nga am nu ko boroom xam-xam yi di misaale maanaam mas yu mën na génn ci awra mën na génn ci nit te du tee kooku mën a sëy waaye lu mel ni man yu moom dañuy wax ne fu mu génn sëy dootul yomb kooku mu génne ci moom ba ca kanam bokk wala ba ëllëg waaw mi ngi noonu kon am na nuñ koy xàmmee am na nu ñuy xàmmee ni lii génn mani yu la wala mas yu la waaw kay moo tax wax ne bànneex bu ndaw moo koy génnee benn bi tafakkurin ci xalaat nit mën na toog di xalaat soxnaam rek mas yu génn ci moom aw nazarin wala xool wala mu jàkkaarloog soxnaam mas yu génn ci moom aw xayrihi wala yu dul yooyu sax mën na def leneen mas yu génn ci moom loo xam ne mën na ko jox bànneex rek dañuy wax soxna waaye beneen beet kazalika donte maanaam li tax jëluñu misaal ci loolu mooy sharia moom moo yoonalul loolu bu ki ko def ci lu nit it mën na koo def ci ku dul soxnaam ba loolu dal ko ca nit mën nay xool ku dul soxnaam ba mas yu génne ci moom waaye loolu du nekkul lu ñuy yoonal nit mu ngi noonu mën nay xalaat ku dul soxnaam ba loolu génne ci moom waaye yoonalu ko loolu tax toujours ñu koy misaal ci soxna waaye nag mun nga def ko ci sa soxna ak keneen ñooyam bu boobaat yàq na njàpp tey danga war a dem raxasi sa awra su fekkente ni li ciy dolli ku koy mooy bële dafay ànd ak bàkkaar te bii àndul ak bàkkaar nit ki toog di xalaat soxnaam moom amul benn bàkkaar nit ki toog di xool soxnaam amul benn bàkkaar te bu ko defee ci jigéeni jàmbur nag bu boobaa mu am bàkkaar loolu rek mooy différence bi ñu ngi jégalu mbokk yi bu baax kon xam naa foofu la buntu bi di jeexe incha allah bu ñu ñëwaatee song beneen buntu yàlla na sunu borom tabaraka wa taala defal ñu dégg ak topp ñu ngi ñëwaat niñ ko tàmma defee jaaraat ci pour gën a leer wala tënkal ko ñenn ñi nga xamante ni firi bi moo leen yitteel yàlla na sunu borom tabaraka wa taala defal ñu jàmm defal ñu dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.